ka jàng sukaaɓe ɓe ndax janggaani amul formation sabu ala formation tey amul liggéey kadi ala liggéey ma ne o wi dama bëgg nekk o yiɗi wonde candidat buy doxal yoon ci réew mi an de waay de jahanoowo gooto buy doxal yoon ci réew mi o wi jahanoowo ɗum e leydi he ndax sabu nguur laamu man li ma gëm mooy kanko nangi ko kenn waru ko jël hay goto aɗa ƴet di jéem a faagaagal koo xam ne bii rek da ngeen a àndul ci politique sababude waasde wondude neɗɗo e miijo loolu moo tax o wi ɗum taki ma ne o wi coppite yi war a am ci justice bi wayla wayla poɗɗo waɗde ñaawoore he man ne dogu naa ne dina am o wi kamo ko wawi wonde ɗum noon kala e président de la république bëgg a nekk candidat boo xam ne bii o wi o yiɗi wonde ko candidat mo ganduɗa o suñu ko falee so lammina fii ci Sénégal sabu ɗo e Sénégal naam am na ay effort yuñ ci def wonko waɗa e koɗorle he waaye hodde ndiyam juróom benni weer lebbi jeego ci at mi e hitaande he loo liggéey juróom benni weer kala ko ligguiɗe lebbi jeego defaree ko juróom benni weer nekkuɗaɗe ɓe lebbi te jeego ko war a dakk ci Sénégal ɗum o wi dama bëgg sénégalais bu ne o yiɗi Sénégal naajo fof war a mën a am kër wawa dañde bu mu def njabootam mo waɗi mbootum boobu nag ɗum noon su ma leen ko waxee so wi on noon man ngeen koo gëm ele vai checar. Sonko bëgg bokk loolu est-ce que dana sotti. non dama lay wax nañu waxante dëgg rek te yàlla tax fan nga teg ne ñi ngi pexeel Sonko ah ne dañu li ko Mame Mbaye Niang yóbbu tribunal lépp looloo ko déglu ma wax la loolu ne ca gannaaw waaw déglu ma wax la Mame Mbaye lu mu ko yóbboo lu mu ko wax diffamation du loolu la yow boo doon àtte tey bu la neexee nga ne diffamé wul keneen buy àtte ne diffamé na diffamé la ko wax mooy maanaam daf ko duudal du noonu wolof la daf ko waxul lu mu waxul déedéet li ma wax waaw mooy loolu mais je veux dire ñu kii ko ñu noonu lu tudd duudal déedéet duudal c'est pas le champ yow dégg ko wolof de damay def ko duudal loolu lay wolof waaw leneen la dégg moom ah leneen la dégg de voilà donc nit ki bu la duudalee nga sañ ne duudal na la am nga sañ-sañ yóbbu ko ci yoon mais li ko jiitoo le Sonko seq xale ku jigéen ci wàllu yoon ci wàllu tribunal dañ cee gis ñu bokk ci yéen ñu leen ciy tudd ñu ne dugal nañ ci seen loxo ak ñoom seen maanaam pexe gi ma waxoon ne moom ngeen koy jéem a sàkkal. kon léegi génn nga ci dossier ba yaa ngi ci beneen. non parce que avant dossier bi dafa am beneen dossier Ousmane Sonko Adji Sarr. waaw ñu gis ci ñu bokk ci yéen ñu ciy dugal seen loxo dégg nañ ay enregistrement audio yu daw ci internet bi ñu teg suñu bët te xàmmee ña ci doon wax te bokk ci yéen. loolu mooy sàkkal pexe gi. loolu dara terewu ko de toute façon li am solo mooy dans ces deux ñaari affaires yëpp dañoo wuute affaire bu njëkk bi benn xale bu jigéen moo wax ne Ousmane daf ko doon sàkku ci lu mu àndut loolu la wax loolu nag bu fekkente ne dëgg la yoon rek moo ko mën a setal walla moo ko mën a tilimal bu fekkente ne am na du man li ma ci xalaat wala keneen la ma ci xalaat ak man la ma ci def ak keneen li mu def lii constant te ñëpp nangu ko mooy Ousmane moom ba muy jógee ci këram di dem foofu kenn gungewu soo buggee xam xar kanamu régime mu Macky Sall dëgg ci caay-caay ci ñàkk mën ci ñàkk xam ak ci ñàkk jiital intérêt réew mi boo buggee natt xar kanamu Macky Sall dëgg ci yi may wax da nga koy dem seet ci doomu Linguère di Aly Ngouille Ndiaye ndax fi mu mus a jaar yépp bi mu nekkee ci ministère ak léegi ay tooxi doone ak ay njombe la fa def loolu nag lañu tiit ñoom ba tax ñu dénk ko tey lu toll ni élection parce que Macky Sall li muy def xam na ko de ki la gën a mun a jaxaseel élection yi mooy ki gën a tiit xam ni bu ñu ñàkkee élection yi yar dina dal ci kawam looloo tax mu yëkkati ko dénk ko intérieur ba pare ne ko nag bis bu ma ñàkkee élection yi xam nga ni yaa may jiitu kaso
loolu mooy coow li. mooy yéen ñëpp gis ngeen ñetti weer ci gannaaw bi ñu yónnee alkaati mu dem sama kër yaay dem di foqati suñuy fiche de parrainage bi ñu génnee di ko joytu moom ci boppam moo dem ci rajo yi ne loolu musul am, amul benn alkaati bu dem foofu et que brigade de recherche ci boppam amul Casamance. yàlla xam na ni loolu yépp dara amu ci te barki démb wala démb tribunal génn na daa di àtte ne alkaati dem na suñu kër di nangu ay fiche parrainage. depuis quand lañ doon yónni alkaati ci loolu? kon ku mel noonu Linguère am malchance su gannaaw bi Sénégal amee malchance ñu am un régime incompétent, un régime corrompu, un régime non patriote. Macky Sall jiite ko Linguère dellu si am natt bu toll nag ni am ci ab doomam ñu koy jouer le rôle yu bon yooyu ci suñu koom-koomu réew waaye di ko jouer tam ci ni ñuy utiliser li nga xam ne sénégalais dañ leen ko dénk pour ñu aar sénégalais yi ñu koy utiliser di ko yóbbu ci mbirum politique. asalaamaaleykum sama gaay yi maa leen di ziare lu bare nag di leen joxaat seen yéeguwaay ak seeni wàccuwaay di leen dalal seen YouTube comme ni ma koy defee di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi like yi gaay yi di leen ko def 0 franc la amul fay 0 franc la quoi ngeen koy laal rek après ngeen continuer seetaan man Aly Ngouille Ndiaye ba léegi ci gaay yi ci naxaatekat yi lañ man leen bëgg naa ko xam ñii dañoo yaakaar ne sénégalais yi ñu ngi nelaw ba léegi wala qu'est-ce qui se passe lan moo xew ba tax ñoom à chaque fois ñu jàpp ne ñun ñu ngi nelaw ba léegi quoi. yow Aly Ngouille Ndiaye yow yaa bëgg taxaw tey ngeen ñi yow da nga bëgg nekk président boo xam ne yow doo jël sa nguur di ko jaayee doole yow pendant ce temps bi ñuy jaay doole Ousmane Sonko di jaay doole askanu Sénégal yow foo nekkoon xanaa nekkoo woon ci nguur Ibou Ndafa nekk nga fa sax ministre de l'intérieur lu nekk yow président Ibou Ndafa defloo na la ko après yow nga wëlbatiku ñëw nga ne yow yaa ñuy wax ne da nga bëgg a yor nguur goo xam ne da ngay yemale askan bi doo jël nguur gi la yàlla jox di ko jaaye doole man ñi sol seen daal dugg si ay urne di voter sans candidat yu mel ne ñooñu waxuma la dara de mais dañoo ameel àq bu rëy askanu Sénégal am na yoo xam ne àq la de àq bu rëy weesuwul nga jël koo xam ne leer na la ni bu fi toogee moog li fi nekkoon a yem jaay doole pasare alalu réew mi sàcc alalu askan bi lañ fi nekkee nga jël sa carte yow dem di ko dooleel te souvent ñiy def loolu xoolal buñ ndekkee duñ añ buñ añee duñu reer ñiy dooleel genre politiciens yu mel nii ñu ci bari xasuma kenn nag mais ñun ñoo leen di voter ñun ñoo leen di fal ñun ñoo leen di def ay président lan moo tax léegi à chaque fois ñun ñuy nangu genre nit yu mel nii ñu ñuy jiite quoi genre nit yu mel nii ñoom ñu ñuy jiite ñun ñu koy nangu à chaque fois ku ci dem daal def la neex foowee askan bi ba mu neex la nga ñëw nga ne da nga changer discours quoi yow yaa ñëw nga ne léegi état de droit nga bëgg a taxawal nguur goo xam ne ñëpp dañ leen di yemale yow Aly Ngouille yow tamit buñ noppee noppil quoi xamante nañ fii ci réew mi ñoo fi nekkandoo 2012 ba léegi yéen a yoroon nguur gi lépp lu Ibou Ndafa def yéen a ci àndoon di ko def nga ñëw ba tey nga bëgg ñoo sonal ak ay wax ju bari naan état de droit xoolal rus naa Ngouille Ndiaye rus naa la Ngouille voilà yamal nag nekkal nit fàttewuñ say démb bu fekkee da nga fàtte démb ñu fàttali la démb kaay fii ma fàttali la yow yaay kan rek leel voilà. kon Ali bul ñu fontoo dégg nga li ma lay wax nee nga la jeunesse fortement touchée par le taux de chômage bi 12 ba 23% la jógee en moins de 10 ans du loolu nga wax Ali du loolu nga wax waaw loolu bi muy am yow kon ci 10 ans yooyu yaa ngi ci nguur gi te kenn déggul nga wax ko kenn déggul nga ŋaan ko te chômage boobu ngay wax lu dëgg la lan nga def pour combattre ko Ali yow soo demee sax fi mu ne nii mbindaan mi nga yoroon sa biir kër ab jànq di ko liggéeyloo soo demee daawoo ko fay 30 000 francs kon yow loo def ci chômage bi su fekkee ne nag dangaa jël ay nit dugal leen ci nguur gi yaag ña doon def népotisme soriwulee leen
maa ngi xaar ba nga tontu ci loolu nga ne dangaa bëgg a joxaat ndaw yi réew mi espoir ak esprit de conquête espoir maanaam yeesalaat yaakaar ci ndaw ñi. Je veux donner à la jeunesse de ce pays l'espoir et l'esprit de conquête ay wax ju rëy te xàññaaral waaw ban yaakaar kon xam nga ne yaakaar yi tas na yaa ko tayaatoo xam nga ne yaakaar yi tas na moo waral njooxe mi jëm bitim réew gune yépp di dugg ci gaal yeeg dugg ci leneen ak wuti Nicaragua loolu lépp ñaata bakkana ci dee te boobu lépp yaa ngi ci nguur gi aale yemal te réglé kon espoir boobu ngay wax ba nga ko waree joxe yàgg na kon ndaw ñi duñu génn réew mi te amoon ngay moyen it nag nga ne conquérir esprit de conquête xanaa kay moos kuy conquérir da ngay conquérir loo xam ne lii yow amoo ko. nous avons tout lépp am nañ ko fii aale bañ koy saax-saaxee di ko fowee booba yow gis nga ko ndax nag aale am na luñ la fi waxaloon maa ngi ciy ñëw léegi loola yaakaar naa ne bu fekkoon ne dugg na fu mu war a dugg na gën a fekk ne jeunes yi am nañu fu ñu jàpp ba duñu wuti Nicaragua nga ne nous avons le dessein de construire le pays que notre jeunesse mérite tabax réew moo xam ne mii moom la suñu ndaw yi mérité du loolu nga wax Ali loolu xamoon nga ko bu yàgg loolu xamoon nga ko bu yàgg te jéemoo ca dara nga ne loolu am nañu tradition historique réglé wulum réew passé présent ak futur la présent bii ci ngay sukkandiku pour construire ce futur le passé moom daf laa war a servir de leçon te yéen passé bi servir leen leçon kon waru leen fee wax ay tradition historique may leen nu jàmm. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.